Kon ñu daal di ñëwaat ci question bi nga xam ne rek ci lañuy tëjandee ndax temps bi daf ñoo njëkk tey nag sëñ bi man mii maa tàbbe di ko jégal bu baax a baax nag mbokk yëpp nag tey moom man mii la tey moom bu sëñ bi du Aziz tey man mii la. Bu ko ñëwul woon wax nag Aziz rek lu mu ñu xam xam ne yàlla dana atté balaa émission day jeex. Mën a yàlla atté bi. Okay bisimilah. Voilà mbokk mi mi ngi foofu ci biti réew nee na doomi julit la doomi réew mi la doomu sénégalais la. Sénégalais la donc mi ngi biti réew nee na dafa dem ba foofu daal di takk nasaraan boo xam ne catholique la comme julit am na droit takk catholique julit bu góor nee na mu takk ko ñu daal di am benn doom nee na waaye daal moom daal dem na ba ci biir xam ne moom xale bii mënu ko yer ci li mu bëgg mu daal di arrêté nag li nga xam ne rek mooy am ak moom doom muy laaj lan la ko charia teg ndax dafa am ay daan yoo xam ne charia teg na ko ginnaaw bi mu takkee soxna war di produire ak moom arrêté ko est ce que yoon la ndax moom nee na bëggul jur ay doom yoo xam ne après ay yéefar la ñuy doom. Naay sa dama wax rek ça c' est normal mais ça c' est pas normal. Ah bon. Ah bon. Dégg nga bi sëñ bi génn tey. C' est normal mais c' est pas normal. Waaw kay. Xam nga dañuy faral di wax toujours nii nit bu xasee gëm yàlla gëm rasulallah. Aziz si bépp appui booy def wala benn pas booy def yóbbaale sa diine. Boo nee ba ci biir da ngay gis ni lii la ma diine jaay. Lépp lu dugg ne li dee xaar ma dem te ñëw jiital sa bëgg soo dee ba ci biir man nga ñam loolu lu la naqari boo gisee man la lu normalul la xam nga lu tax yàlla may góoru julit mu takk jigéenu chrétien mooy ñàkk pexe parce que bi dee cëpp rek dana daa wax ni no déedéet xaar leen parce que bokk leen ay ngëm-ngëm mu dem ba yëg ni mënoo muñ mu ne kon teel ba xam nga xool jikko ci mu dem ba yëg ni mënoo muñ mu ne kon jël ko ndax ci ko chrétien bi gëm na maanaam ki yont yàlla insa rek yont yàlla insa prophète la comme si dem alayhi salatu wasalaam mën nañ takkante ci aussi julit nga man julit la kon diine benn la mais suñu bokkul nuñ gëmee diine suñu dayee tamit ci biir yëf yi dana am ay conséquences même julit ak julit laa wax naan maa yow te man li ma gëm man sunu aada yooyu soxna Aïssa daa ni wax tax waaye boo nee si tarixee li ci am nga gëm sëñ Aziz kii gëm sëñ Assane kii dafa fonk saria kii dafa xaw am nig licence benn waaye jóge ca bee ca tarixa bi ñu takk kii ci tarixa bii ñu dem ba ci biir kële bu fekkee moo doole mooy góor day not ki ba génn ko ci li mu nekkoon dama lay wax toujours ni la waxtu woo takkee boo demee ci kër goo xam ne dañoo fonk saria yaa xam julit nga ni moom labat fa soxna ba jot ko yóbbu ko ci gëta fonkoo ko booy de di ko sensé bareana koo gis ñaare muy am lu ko naqari ci seyu doomam wala sa doomam bu góor bu nekk ci benn sëriñ te la ko ca naqari mooy diine ji doom ji yoroon daa sensé képp ku sonom teg sa tànk siraatu mustaqim amul lu am loolu la ci naqari waaye man mënumaa gëm diine l'islam gëm yonente bi gëm alxuraan di ko pratiqué ba sama doom yi jub nga ñëw jël ci ba noppi sensé li nga xam ne ma dee julli sama doom du julli su may woor sama doom du woor su may nat asaka sama doom du ko def lu may def ci diine sama doom lànk mañ ko def te ma jur ko man su ma mënul dara du ma neex te ñun ay jullit kese lanu waaw nga dem nag yow takk ab chrétien bu jigéen parce que ndomeene la fa yóbbu te bi ngay takkee un chrétien bi bàyyi nga fi benn misin waaye toppoo diine bi mbëggeel bi nga topp il faut dire la vérité waaw diine boobu nga topp maanaam nobet gi nga topp yonent moo wax ni takk jigéen ngir rafetaay baax na de Aziz l'islam bañu ko ku sañoon doo takk ku ñaaw takk diine ngir dafa am tuuti argent baax na de parce que bu ko takk pauvre takk diine ngir poir dafa ay ay faaraam wala yenn ñu ngi àndal am nañ situation baax na de ndax bu ko takk ñu néew doole ndax ëllëga tax xamul lu def fii fekk waaye rasulallah ne bi gënt a gën mooy takk borom ci ko jarafet kon ñeente sa yi mën naa ne waaye waxtu woo duggee ci ay sa ngir daa rafet dugg ci ngir daa am xaalis dugg ci ngir papaam gouverneur la mbaa président la bis bu yooyu ko xam ni yooyu pouvoir yooyu jeexee nga xam takkoo dara waaye soo takkee gor soo xam ni mën naa muñ
man na la muñal man na andak jaamu yalla man na nepp sa secret même bu xaliss amut même bu tar amut même bu dole amut ngeen and jaamu yalla mais niou na ko tan lolu ou boy bi il est belle rek hein assis dafa ciof da beuri da li mais do set assis bi ngay duggu kan la abdou assis nang ma bal dama yar so sona ese bam ba bu fekk ben way bu resta nga xamni geew bu per bu xar yow bu ne mako toy ak li nga ci daj ci njangam ci education ci nangam mu top xale bu goor bo xamni teki wu dara señ bi lol dafa metti te lol moy tass dekk bi tass doom ju jigen di nga bëgg ko lol sol ci njangam xam nga buy wax ni du tax nga koy bañ da lu julit mais julit day wuyo mais est ce que ngi pratiquer foko fekk moy baram restaya geew bu ay tabar sabar ne moko toj señ bi du nelaw gudd nelaw beccëk suñu sax père pa mère lo rek la xam su ñewon ci kër gi sax soxla sa doom bu jigen du ñewon papa na nga def dedet ana pa bi oho pa bi dal lo lay sa doom ta fek sa doom da la respecté won yow day dem ba mom day gëm lo sa doom ni yow papa mbaxu pour lan da nga xex na no koy bañé mo am nañ kër ni neew sa doom dina tontu lool té mo la ko yaxal yoy moy tax di xew ci rew bi xew fi wala man amna ci xantene ni même bu ko diiné nango ara daf koy bañ té ara bu rafet diiné daf koy accompagner ko yobal mo tax l'islam bi mi accepté gooru julit tak jigenu chrétien moy nang ko mara not yow ndax lerrna assis en tant que sainte marie mi souli jenté ba jot ko mëno ko tek ci condition yi nga né l'islam la defal nak moy téel ce musulman ma téel ce chrétien dom bi bu juddé sa notu déwon bi nga né ali sa papa bi jot nak sainte marie la ko tuddé sa papa da nga ni sé do bi même égalité même droit da ngay tuddé ké mu tuddé ké wala nga gis jur ben dom bi wutal ko ñaari tour amna fi bu len wax sa tek ci jot nga tuddé genwal tour gi mu tuddé genwal tour gi parce que da wax ni ñoko jurodo deug la yene ko jurodo mais l'islam dafa mayon goor mu yor batu keur jox jigen mu yor defar keur ñu war cheikh jabo nga xamni tay ji bu ngeen andon yeen ñaar ba ndaw ci ëmb ta ay sa jigen du ëmb mukk dañ koy ëmbal ah waaw ki la ëmbal nak bu ne bu am ju juddo donte ya mu 9 mois baye ko ci xel nak nga gos gosé 9 mois l'islam terele la ëlëk bu waji juddo lu mu am ci tranga na la ko ci ko jox ndax ya ci gëna son lool duyu la waaw fool baat bi kep jox sa borom kër dom ji bu amé fukki junni bu xasse bay may nañ ko joxal say 15000 da touti jox ko 30000 bu ne 15000 joxal sa papa l'islam nangu nako fere day top rek sariya waye su bëgge barké nak yaayam da ko nan comme sa papa yor kër gi jox ko lepp jox ma li ci dess bu fekke papa yor kër gi la wax mais yoy topatuñ ko waké lolo tax ñu l'islam ni la won bala ngay tak chrétien bi sétal ba xam man nga ko conditionné yow donte di tok ci diiné na la baye baat bi man amna fi gan bu sama ben ndonga tak ben chrétien amna ak mo ay dom bis mu ne ko nan luy ji sama serigne kera bam ñewé tok ndax dafa da ab mu ray fi bi muy nuy ci man ko yo soxla da nuro ak mam jaara bu sa da mer ba gedd billahi ye diw dama tuddu mu ne wax ko sa soxla ko yeen ko comme mam jaara bu sa bu ko waxati de da ni bu felit waji da buñ dama ci bu waxati lolu sey bu ko waxe bu ki day de ko def ni mané kër ka fay yi ni ciow la na bari man ko yow ci lu ci wut waro ko nani fi ko xamni manam man mi ci xamul dara da yiw melni diw dong beggu tanu rok ab julit banim genn aduna waji señul ci mom bisu it bu joté da ko wax bo amé xar yu bëgg seen kër bu ko taw ski yi fu su fetam joté ay maam léré merci ko lokoy doé lol la katta suñu gaay nekk nu ngi ci jigéni yéfer yi ma wax la nak lu lèr ko xamni gëmul isa gëmul ibrahim gëmul rasulullah ab yéfer la
nga dem bitim rew bëgg ki tax nga top ci wax ji waxtan wi nak neexu mais sharia dana la condamné ëlëk yow rasulullah mo wax ni fa tabiru li nutafikum fa inal uruhu dasasa ab assis yalla neena sa tokantalu man yi xol fi ngoy wersi parce que shiddit day royat ku gëmul yalla gëmul yonenti bi gëmul alcorane gëmul ben prophète nga dem djël ko wersi sa la nga yor tamam originalité moy européen la américain la lenen la yow africain am ci dom la suñu dom mom duñ dem afrique am seen kiit nit déplacer na dom bitim rew ba nopi andi ko fi tek ñett wër wa rew ba ni ko na xale bi ñibi ci non nang ko sa dom yobbu yow nga yeneen ne la yow goor la asal xoy ne ñew fi tok am ay dom ba paré ñu évacuer la nga won len ginaaw est ce que do set li ngay def ya beaucoup nak ci monde bi ko xamne dom mën ca jot man xamna kilifa diiné bu am dom defana ni South Africa gi la di sori wul de dem da ba fop dom jottu de ko xarim yalla natou tagum ndawsa xarim mom dañ koy bu ci chrétien te bay bi bay ma wax la lu leer am bakka bakka xarim bakki mom chrétien jigen jar nako gis nga lañ wax ni al waladu shurati dom manam moy affaireu para sa dom aïssa nga taf soxol mi sa banex kop ko ba ëlëg yaakar war la servir dara nga ñak ko non parce que ndey tax set leen ñi ngeen di tak set leen ñi leen di tak affaire bi passé na lal bi dé lal bi mu di neex ni après résultat bi passé nako té balang ko xam dem ba ca kanam na ngeen xam seen bop kon dama wax ni l'islam accepté na gouru jul tak chrétien mais daf lay wax ni li fek yaang koy mëna diriger man ko conditionné jëlal su ngeen juré dom ngeen and defar mu baxé baxna waye bu fekente ni mëno ko ndaw sé la bat ci dom ci ah l'islam la ci duko mal ko wax li ma wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñaari domam yu jigen ñaari chrétien takkon na len bobu l'islam ñogut domi agu lahab mi alcorane di xass rotbat ak hotay bata tak nañu saynabu mu yonenti mi ak ñu roxé moy ñoñ moy ousmane mais bi l'islam ñe da ko firi moy kima la xon ni kéré bañu dem xara ta japp ko bañ ko andé te fekk yonenti bi nangu jina dombu jigen bi saynab mom ñu japp jëkkal ji firi fekk bo sax ta gonañ mais bañ ko andé ci bir min nit ñi pour jot seen bop fay pour ñu bayi den soxna sim bëggoon comme bëggelam jéxut da dem dindi cien bu mu donné won ci yaayam khadija ñew ni becc ci karam baay bi rek ma fayal assist mu gën assist ka bal ki me fay la chrétien la parce que bëggelu xalé bi gën jéxagut gis nga gor buy tambalé doxon assist ma wax lolu leer 90 ma gëlé andaay jigen yor 1 bu ko xé songo ba ma yobul ar première salé lool ben na mayne sa nga yor 90 fuma wona ay sa ginaaw mu daf luma ko sant mu daf bu ko bayam tere duguma deg bu ko ayam tere duguma deg mako ne alu boy gennal day genn keur ki bala ma lay not nak ba gagne la ses parents ni la tefal ndank parce que mbeugel du luñuy xey xey rax ci xol mu dañ du lay duñuy xey xey dindi mu dañ parce que li garab la go xamni liko suxat ci xol mu ko fa dindi de do baye ba sa do beug ba chronique ngay garu ko xex mbeugel ken mu ko xey xey dindi mu jeex mën tane motax l'islam ni la soxna aïssa boy tak chrétien bi mën la sétat est ce que man nga waxtan bu mu deggal nga ne ko waw mu nu ngayr ko jëlal dom yi bu juro nañ la bayyi nga tuddu tur yow julit nan la bayyi nga dirisé njangam nan la bayyi nga yar ko moy sen yaay bo dé ëlëgi tam du té dom yi kon nekkal sen yaay top li way su féké yaay ji mo dirisé yob boté chrétien amu fi ciess ben hôpital mak fi xam nga ko amna ben imam bi muy may dom waji la tuup ci ñu tuddé ko asam bay ko dom parce que l'islam nangu nako ku tuup nek julé may ko so dom nek ci gëmu ko baba ji dé mu déllu fam nekkon tuddu am sam té def nako nekkal yef yaangi nonu té téwul ndaw sang ci kër gi ci té l'islam dafa lank julit bu jigen ma wax lako du sé chrétien bu ko chrétien
bu goor lu tak julit bu jigen julit bu goor man na tak chrétien bu jigen mais condition man ko yar la lolou moy defene legui nak mom question bi moy comme tak na ndaw si te mën ci am dom yu bax yim bëgg yo xam man dina yar parce que su jëme yar xalé bi ya ji ne ko bal mën ko duggal fenn xalé bi ya ji na deegal muy laaj ndax kon arrêté jurom waaw gurduk dom gu bakut jarul ñu arrivé ci penci waaw ma la ko wax fu pikir jeexé na pikir bénn plan ni mo waaj bu fekkon waaj bu daré dom du dara assisté bal nan xomul ak ya wara nan xomul aussi wara nan han waye comme jigéen moy plan ni goor amna légui plan ni goor amna waajar nako nak bay won ngeen lijeënd ci plan ni yoyu yeen goor yi wa dom yu bari yu baxut mom dara ci ko bénn bu baxu ko ma la ko wax yonte sa wax na ko neena l'islam dafa bëgg goor gu deugër te yiwta am fit ngir bu l'islam soxla xare mu man ko waye bu fekke ay fecc kat kep nga na la jur don te fecc nak legi neen fecc deug ra legi da nobul legi deug na ko fecc mu nobul mo indi xaliss waaw ke mom xam nga xaliss mo diko ni bari na sacc sax man nako may ak agressé am xaliss mom mom señ bi bobu deew kañe won na yalla xam nga ñu tout le moy son bon lañ wax waaw man goma lol de wa fini ontu mani kule price jay kat do kule price xaliss du affaire bi amène bi moy affaire bi hein légui nak japp nañ ko lay dakk fecc yow ñi gi fecc ka du jigeen gi ci rew mi dañ wax deug rek kula ci rek kay doon ken ay sangalan parce que c'est image ëlëk léne ngay rek man sama cër du feñ man mais c'est cër nga yëngutu yo xamni ba sa mam di doon sama lembalum jigeen ci télé mom assist rafatu kon loona sama cër feñu ba mënu ko sang fiso la lu ñu lolu tatafu yoy mën ta sang li ñi sang dañu awra jigen ak yëngëlam ak ay ginaawam borom këram doy na ca wala bok moy dox ci bedd sa nga xam day liggéey suñu ko bañ baxul na ci waye public mané yaaji tok ak sama karawat assist tok ay ci seug fu ñu l'islam fekk dañ doori bolé bañ bëgg dé du musa dagal ci kaw suuf su ko goor tok jigen toge rek taccu goor ga mo bay mo ñu rendi ko té lé goor ya da xafé ci wa ko wax mo ni dama ko don ndax sama ay fecc kat la sama en tant que goor dundam waaw dundam waaw kon dom yu bari tabaxul l'islam waxuko bañ ne ko day wax ni so newe dole te bo gëna sem waxul lu won de son ay sem amo dole sa borom ko amul dole jur sax bu ngeen ko defé pour satisfaire xalé bi ci lek ak nan ak ci ko day mënoko yon may na nga plan ni su fekkante ni bo ëmbé mu lor la yon may na nga plan ni waxuma jur dom yo xamne fu mu toll di merde papa merde mama témanti té tuam ñu yaa ngi seen saali di ma dégg seen dom yaa ngi leen di saga deug la ngeen bal ma seen dom yaa ngi leen saga gu dégg ngoon deug la di na toroxal ci biir kër gi am sa dom té ñi mëwoko tuddu moko né ali képp mu yobul ak alakhir wo police waaw bës bu taw police ni cëpp lo tax nga laal xalé bi yalla xam nako fan yé passé amna ci ko xam dama ko yërum xalé bu ndaw defo nga né ko tapré mu yuux man ko bëkké ndey mo bës bu taw xawma papa ñew jël xalé bi taxaw yu bu xalé bi na ko ndax sa papa na door dina ay bop bi lu lay wax waaw ñu rat nungu xalé bi yobbu ci seeni sar réñu dina comme correct tribunal suba ngon lo def xalé bek lum da nang lu ba xey dina rap ñett wéré kasso ma gis li woro kenn sa ñu fa yor sa sa dom dara jël ko motax koy tak xam ko boko mané orienté jëlal soko mënul takal say dal ta def ni man lolu gëna wor waye bu dé tar bi baxut bu dé alal ji baxut ko mën tay rek la dal mënu ko régler ko mën ta régal mënu ko régler yeen say sax man ko regal ba pare do ko meuna regle so wax assist sa mam ju bax seigne fallu mbake na nak goor day yoba dakk way tay monop ko lan tak ma tabax tak rek su bone bu ne tikil tikil rek machallah lolu amna solo ndaysan jere jeuf kan jallo jere neexatina ndaysan jere jeuf jangati nu ci lu bare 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 mayel mbok yi rek li nga xamne rek moy kuy jaay likoy tax muy jaral manam njerte mayelen bobu ñu teye ko waaw moy jaay lu bëkk jaay lu bëkk waaw tay joxe prix pour man waaw comme gëta japp bokoy jaay waaw bo waxé ni prix bu gaay bo ci sor juroom mo ci bo len neex dara dire waaw dé nga jara ñi nga boy jaay lu bëgg tay joxe prix bu mënu man la pek ni mo ñu melni lu gën xawu do gaawa jaral
kon bir maangi nonu deug la de seigne fall neena bo beugé bay rek bala nga wax nañ la soxla way bala nit ñi nopi doy rek nopi waye ko ni boné dara seigne ngeen mamit kat ñu lay xew ci mi diglu xam nga ni ñu bëggul la nga fa jën micro ba nak japp ni yow lañu xaar la ngay muñ assi seigne lél ay micro dara ki tax ma bañ falé wu mu fe da nga amul bay rek da nga ëpput nit bo beugé ñu saf nit ñi del baye ban lañu waxal te bañ lañu nopi nopi lool moy bay rek hãn bu lo lepp jalle nak waxon nako ben mama suratu sarhi moy alam nasrah wala ilahi khuraysimi bi nit ñi gem diina gem alquran ta ba legi lolou wax ne assis sar bo ci bind ñet yoon bi dang koy bind tomb ko mas ko alam nasrah bi nga bind ko tomb ko ta do ko mas bi nga bind ko do am tomb do am mas bu le ilahi khuraysim comme ça non ngoy defé soko bolek xobu fleur bu rouge bi ak ben laj koñ bu ñuy wax bis wala siki lo ngay boole def ko sa ci ko sanjay yow gene boko di wo da ngay jax señ bi man duma ko di wo sax nak barke señ bi bu gene fi ci trom point bi aïcha boy bi ngay deg hein nak aziz diwo xalé ku bëgg jar jëlal bo waaw leg xalé goor yépp ni la boy bi ya ko wax kat commencé gar hein mais nga contrôler bu boba kuy jaay bëgg mu jar jëlal bobu machallah kuy jaay yu bëgg jar jëlal bobu boko defé lepp dox machallah naji wu sax man mi na am na ma solo tangi barakallah machallah rabbana fina na sunu bana wa kafir anna sayyatina wa tawaffana ma labrar bi jaay sayyidina muhammadu sallallahu alayhi wasallam ngi ya rabbi machallah